Mesdames et messieurs, bonsoir. Man le monsieur Fall Clédor, chargé de la communication du parti MCSS et de l'ONG OMART. Alors, ce 26 septembre, attention, soirée spéciale Sargal Wally Ballago Seck, l'enfant chéri de la musique sénégalaise, le goléador, l'incontournable. Eh bien oui, spéciale soirée Sargal Wally Ballago Seck au Cabana Club ce 26 septembre par la nouvelle génération filante, l'homme en tête, évidemment pétri de talent, le maire des lives. Lui, c'est Mamcher Niang. Mamcher Niang vous donne rendez-vous donc ce 26 septembre au Cabana Club, histoire ñu delloo njukkeel Wally Ballago Seck ci ay jëfinam ñu baax. Voilà, ci benn instant benn moment waajoo xam ne mi ngi góorgóorlu ñu war ko encourager war ko remercier. Voilà, moom muy Wally Ballago Seck yéen a ngi may dégg. Entrée bi nag c'est 3000 francs, VIP 5000 francs CFA. ñu ngi ko parrainé ku ñuy wax son excellence monsieur Abdoulaye Mamadou Guissé, le président du parti MCSS et le président de l'ONG OMART. Attention, never miss it guy. loolu bu ko kenn tardé doomu Pikine ma woote kon Pikine bu kenn des man de ku ma fa dëgg ne ma massa waa gaay jàmm rek a neex jaa ngeen jëf.